radio en ligne à Khombol et environ. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte di ñëwaat seen émission Gësëm émission bi nag wax naa leen ko fi ne nii podium la boo xam ni gars yëpp bëgg nañ ci teew waaye nag ñu ngi koy defee fi nga xam ni dégg ngeen générique bi Khombol Link rajo en ligne la boo xam ne nii macha allah lépp luy développement ci Khombol lépp lu nga xam ni bëgg nga xew na rek dinañ ci dugal suñu loxo bu baax a baax kon merci beaucoup Khombol Link ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi nag jigéen la créé ko yàgg na muy Fadiang Fall ñu koy nuyu de passage ñu koy nuyu bu baax a baax ci xalaatam ak taxawaayam ci li nga xam ne moom mooy communication yi. donc ñoo ngi dugg nag tey ci émission bi tey ñu dalal benn jeune bi nga xam ni ñu war a waxtaan ci la jeunesse xale yi. taxawaay yi réseaux sociaux yi mais en même temps association yi ni ñu ko taxawalee mais en même temps dinañ waxtaan tamit aussi ci espoir kon 3 points yooyu bëgg nañ ci jukki waxtaan ceeg Moustapha Niang ñu bàyyi ko mu nuyoog askanu Khombol ci Khombol Link salaamaaleykum Moustapha. waaleykum salaam waa Khombol Link ñu ngi leen di nuyu. mais nga yëkkat sa baat bi dafa mel ni da ngaa xaw a ragal wala. non ragal waaw mais kon yëkkati baat bi nit ñi mën na dégg. waaw asalaamaaleykum waa Khombol. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. di nuyu waa Khombol Link. di nuyu sama waa koñ ma jógee waa Nganjoon. waa Anen di nuyu ñëpp daal waaw. mais Moustapha ni ngay nuyoo est-ce que gars yi sax dégg nañu bu baax li ngay wax comme ça. dégg ñu ma. mais ni ngay waxee dafa mel ni da nga tiit wala nga ragal la wax wala lan la quoi en fait. pourquoi ngay yot nii dafa tàmbaloo nii. non lan la nii laa mel xam nga ni grand jour man nii laa mel. nan nga mel nan. man nii ma mel nii laa mel loolu laay waxee. Moustapha président association Non Stress pourquoi nga créé association nga lan moo la poussé si nga créé association ba pare nga tuddee ko Non Stress pourquoi ce nom là. bon association bi ban koy créé dañoo toog nii rek di waxtaan ñu commencé di waxtaan. gaa yi génne turu Non Stress. booy ñu ko génne sax gaa yéen sama xam nga gaa yi sa vague man bëgguma ci wax ak nit mu naan gaa yi non xam nga ñun Non Stress dañoo nekk benn groupe boo xam ne ñoo doon ànd ba léegi ñooy ànd ba léegi. peut-être que Non Stress moo fa nekkatul association bi. liñ toogee di waxtaan jotaay ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a tuuti sax damay citer turu Assane Diagne moom moo génne turu Non Stress bi. lu ko pourquoi pas ñu waxtaan ñu xool benn association ñu organiser benn affaire ñëpp gis ci seen bopp. gaa yi ne association bi ñu koy tuddee waaye noonu nan la ko tuddee Non Stress Non Stress bi li tax ñu tuddee ko Non Stress mooy que dunoo bëggoon mu nekk association boo xam ne képp kuy Khombol waa bëgg ci adhéré da nga ciy gis sa bopp. amuñu kenn ku ñuy bett képp ku bëggoon a ñëw bokk am na ñu bëri ñoo xam ne bokkoon nañ ñoo xam ne ñoo ñu mag ñii ñoo leen mag ñoo xamante ni soo leen gisee da nga naan nii ñii dañoo ñaax fay des gens affaire yooyu noonu xam nga ñu commencé benn affaire bu ndaw ñu dem ba mu ëpp ñu loxo. dem ba ñëpp dugal ci seen bopp kilifa diine yeeg ñëpp di sentir seen bopp tamit ñu ciy def lépp loo xamante ni lu baax la pour Khombol. kilifa diine. mais xam nga je kilifa diine waaw da ngay citer je peux citer sëñ Mansour Ndiaye. ci lan la ci sëñ Mansour Ndiaye moom demoon na ba ni moom ban ñëwee expliquer concept bi parce que dañoo ñëw. le but objectif bi voilà lan la objectif bi mooy que ni ñu fexe ba lépp loo xamante ni yaakaar na ni lii lu baax la pour Khombol ñu mën koo def. ñu def ko. lépp loo xamante ne lu rafet la lu jeune wala taxaw pour Khombol ñu def ko. ngeen def ko ci pour naka Khombol ci naka ngeen koy defee da ngeen am budget boo leen teg. fan ngeen jëlee ay moyens def ko lan xam nga tey bu dee 1000 bi daanu da ngeen di jël ci kees gi rek def ko. non lépp yéen a ko wax yéen non li nga wax rek laay lay tontu da nga ni lépp lu nekk ci Khombol rek. lépp lu ñu yaakaar ne déglu man nga non mais non attends xam nga tamit ici c'est moi qui commande quand même. waaw d'accord da nga may déglu ma def sama laaj laay joxe. parce que ñii nekkal laay laajal ah mais pas sama bopp. dama ni non est-ce que dañuy lu fi nekk rek ñu defal mais lu nekk ci Khombol dafa bari te mu loo ci mën defal yi loolu lañ ci mën a apporter. non dama ne li ma wax déggoo ko baax dama lan la ba kon mu leer dafa nekk benn concept boo xam dandi lépp lu ñu yaakaar ne mën nañ koo def pour Khombol. waaw ñu def ko ci lu baax. ñu def leen yaakaar. waaw mën nañ koo def. mën ngeen ko mën a def maanaam suñu doole suñu kattan. ak suñu kàddu fu mën a àgg ndax wax sax defar la. waaw lu baax loolu la mos a def Khombol. lu baax Khombol def nañ organiser nañ ba ay ndogu de solidarité. ndogu de solidarité dem nañ ba ginnaaw raay. boole association yoo xamante ne. non xaaral ñu egg balaa ñu egg foofu lu étape par étape dañuy def ndànk. lu baax la non da nga di ndogu de solidarité bi. mais ndogu de solidarité nan ngeen ko defee. ndogu de solidarité bi dañ ko doon organiser di ko
na ngeen ko organiser laa bëgg xam. c'est-à-dire est-ce que seen biir yéen a jël seen koppar yéen seen biir dajale ko def ko wa ilaa da ngeen am beneen formule boo leen ko defee loolu laa bëgg xam quoi. non dañ doon def suñu koppar am ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi si doon jàpp yow mii daan nga si jàpp. non man jàpp ma si dara man bu ma dugg ci loolu non bul ma tudd ci loolu yow nan wax ci association bi rek. association bi yow. waaw léegi def ngeen ndogu de solidarité. dem nañ ko waaw fan ak fan ngeen ko def benn affaire la wuñ def waaw. ak retombées yi yan retombées ngeen ci am ginnaaw bi ngeen ko defee. ndogu de solidarité suñu koñ lañ ko tàmbalee. waaw ñu Gandiol. waaw def nañ ko Anen. def nañ ko ginnaaw raay. waaw yaakaar naa foofu la ko def xam nga dafa xaw a yàgg da ngay fàtte exactement fan ak fan la ko defati woon. waaw def nañ ko si ay secteurs yu bëri daal. à part loolu. léegi amul leneen loolu defar. non à part loolu defaan nañ kii bi nga xamante ni ñaata ba moo ko organisé. li ñu doon ànd pour di dem ci jàkk yeeg affaire yooyu noonu. da ko fàtte yow nga nekk njiit bi. loolu ñoo ci ànd. waaw mais yow yaay njiit bi noonu. xam nga loolu dafa yàgg 2015 ak léegi ça fait déjà. mais yow loo jiite association boo créé jiite ko. war nga fàtte. 8 ans la boobu 2015 ak léegi 8 ans la. xam nga lu baax defuñu lu baax loolu pour jàpp ko après di ko nettali mais am na ñoo xam ne fàttewuñu ko ban koy def c'était pas pour ñu jàpp ko wala di ko bind ay affaire yi. dañ ko doon def après suñ si paree pare nañ. boo leen ci paree pare ngeen ci. Moustapha non stress association boo leen créé la mais mort nee la juddu rek dee. lan moo indi sabab loolu mu juddu rek dee. bon loolu dañ ciy sant yàlla peut-être yow yaa gis ni daa dee. dama lay laaj parce que amatul. non soo ma posé question muy déglu. allez-y allez-y. xam nga loolu dañ ciy sant yàlla. sant yàlla bi mooy. non stress ban koy créé dañoo nekkoon ay jeunes yoo xamante ni la majeure partie ñoo ngi woon di jàng yàlla dogal yàlla dimbali ñu si kàttanam ban créé non stress ñu commencé di ko dawal ñii am nañ bac dem feneen ñii am nañ ay liggéey dem liggéey seen i liggéey comprendre jigéen ñi am na suñu bëri ñoo xam ne après dina am si ay borom kër dem nekk seen ay ménage loolu réussir la loolu c'est nekkul loo xam ne. kon yow en tant que njiit préparé relève bi quoi. non xam nga préparé relève man damaa gisul ku mën a ñëw jël affaire boobu noonu continuer ko quoi. gisuñu ko woon jamono boobu. parce que ñun ñoo ngi doon commencé di liggéey ci loolu même ba nekkee à distance am na ñoo xamante ni ñoo ngi woon sur place di jéem a xëcc ñenn ñi mais xam nga nekkul yow li nga gëm sama bopp day métti xam nga moo gën a wóor suñu bopp day métti. mën nañ di ànd benn affaire nii di ko xeex ñun ñëpp ñuy wax ni lii leen gëm te au fond gëmuñu ko balaa ngaa xam ne au fond gëmuñu ko tey jii ñi ko gëm dëgg daal di arrière tuuti bàyyi ñi nga xam ne ñëpp dañ doon wax naan ñoo ko gëm ñu bàyyi leen ñu doxal duñ ko doxal dafa am ñoo xam ne duñ ko gëmul di ci def corps et âme di ci dem lu mu mën ak lu mu mën pour affaire yi di sotti di jaayante guddi ak bëccëg pour affaire yi di sotti te gañ sans aucun retour xaaruñu si woon dara am amuuru def lu baax am amuuru def lu baax mais Moussa Ba est-ce que mën nga ma wax ni ma est-ce que association am na njariñ. waaw association am na njariñ. lan mooy njariñu association. association bu tuddee association bu organiser benn activité par exemple association est-ce que am na njariñ quoi on voulait dire quoi. association am na njariñ. ça dépend si lii jug tax a jóg association bi comprendre nga. association yëpp ñoo bokk benn but. non mënuñoo bokk benn but. dañuy organiser lu baax ñu def ko. loolu rek nga fi ñu fi organiser loolu. association yi am bokkuñu but. association yi bokkuñu but am na association yoo xam dañuy doon association pour affaire politique am na association dañuy doon. non association des jeunes pour jàppale. non des jeunes maanaam quartier yi association yi xew léegi y' a beaucoup d' association ñaata association moo am xombal. Moussa mais Tafa fi nga dëkk. fi nga dëkk mais bari na c' est à gogo mais c' est à gogo mais lan moo indi juróomi nit yu toog rek ñu leen créé benn association. xam nga loolu daal te doo xam exactement contenu bi doo xam duñ am contenu quoi. xam nga lu waral loolu parce que la majeure partie du mu créer association dans le but d' intérêt commun. maanaam but intérêt commun mooy. par exemple ñëpp bokk li ñëpp bokk loo xamante ne ñëpp ci gis seen bopp quoi ñoo ciy gis seen bopp. waaw mais tey jii suñ toogee créer benn association boo xamante ni pour jàppale jeune la kii créer association boo xamante ni pour ñuy toog di ataaya la pour kii créer association juste pour se faire des noms. moo tax man la est-ce que am na sens moo tax man la est-ce que association am na sens. c'est pas intéressant am na sens dans le but xam nga. xam nga tur association dafa bëri ay xam nga parti politique association. xam nga daayira association la. association mooy mbooloo mu dajaloo am benn
benn but quoi tracé benn yoon woo xam ni ñun fii lañ bëgg a jógee dal fii ci ay développement mais am na ñoo xam ne dinañ ko am dinañ ko créer bëgg ko mais du ñu xam fan la ñuy jaar ba taxawal ko man gisuguma xombal benn association bu taxaw boo xam ne njëlbeen bëreet bi am na maanaam dinañu bu ñuy songee rek bu ñu jugandoo les premiers jours dina jaar yoon ñi gis leen mais après du am kii quoi. waaw non. du am benn jeexital quoi. non de passage damay cité waale benn association boo xamante ni am na debout pour faire le bien. am na benn association non mais non stress bi nga jiite woon amul njeexital. waaw non dañuy waxtaan non dañuy waxtaan. amul njeexital. waxtaan bi mooy kay ni nag may bàyyi wax sëñ bi. waaw mais da ngay d'accord ci mais yow xam nga li may maa ngi lay laaj ci tontu góobu ci association bi yow. est-ce que am na njëriñ yow yow dama remercier benn association ay déglu. remercier wu ma de. ah mais non parce que da nga maa wax ni ma dafa bëri association dañ fay nekk yoo xam ne amuñu njëriñ. waaw sama xel def association bu am njëriñ ma wax la ni bii am na njëriñ. ban moo am njëriñ. ci lu ma xam debout pour faire le bien am na njëriñ. ñan ñooy. debout pour faire le bien. mooy ñan debout pour parce que faire say copains lañu rek yéenay àndandoo di toogandoo ànd ak ataaya yéenay solandoo yéenay nga bëgg a toog fii rek ci podium mi naan non boobu am na njëriñ. non attends ci li ma xam man li ma la dafa leer de ci li ma xam wax ma ne association bi am si njëriñ. xam nga tamit benn affaire laa la bëgg expliquer mooy que ni gis nga association. mooy li ma la doon wax sànq bàyyi woo ma àggale ko. association dina am njëriñ dans la mesure où association bi am benn but am benn objectif bi nag nekk dans l'intérêt commun. objectif bi nekk loo xamante ni day jariñ. da nga bokk ci association boo xamante ni wuy ma association boo xamante ni. day jariñ ñaari nii sax jariñ na nit. waaw mais. du dëgg d'accord mais xam nga association buy jariñ ñaari nit am na njëriñ. waaw am na njëriñ si ñaari nit ñooñu. d'accord na mais association boo xam ni mort nee la comme non stress boobu amul njëriñ. non du mort nee. est-ce que yow maa nga ci association. debout pour faire le bien. waaw ci nga bokk. bokk naa ci. yaa ko jiite. jiite aw ma ci benn kii. amoo ci benn responsabilité doonoo ñëw wax ma ko ba gis ni xam ni lii nii xel lu baax la ba bokk ci. pour nga bokk ci noo defoon yow. kon maa ñëw ni damaa bëgg a bokk. kese. verbalement jëndoo carte damaa dem administrativement non lan moo ni wane nii waxoo ko oui xam nga bu may ñëw fii ñëw ma pour andil la carte. non waxuma sa nga war sa carte de. non dama ne la nan nga ci duggee nga ne ma damaa ñëw rek nii. damaa bëgg a bokk ñu xool ma doy leen. waaw ñu gis ni mën naa bokk. waaw ñu bàyyi ma am na ay critères non. am na ay critères critères yi lan la. critères yi mooy da ngay respecté li nga xamante ni moom moo fa nekk rek li ñu war a doxal associé affaire moo fa ne lan moo fa ne yaa nga fa bokk. critères yi wax ne critères yi. critères yi mooy que ni benn ñoom ñi lay dugal ci. association yi amul njëriñ déglu ma franchement ba léegi lu ma wax critères déglu ma dañ may déglu. déglu na man kay critères yi mooy que ni soo ñëwee ci benn ci mbooloo ni da ngaa bëgg a bokk ci mbooloo bi benn critère bi njëkk mooy que ni nit ñi wóolu la comprendre dinañ la xool wóolu la wala dinañ xam ne diw kat diw moo ko fi andi dinañ wóolu dinañ su la wóolu sax yow dinañ la wóoloo diw parce que dañ naan diw kat du fi andi koo xamante ni naka suñu noonu dina def naka suñu noonu comprendre te lu rëcc lu ne morom ma lay fekki suñu gisee man ak diw ñu mel ne peut-être dama lay expliquer dama lay expliquer xam nga relation nga may wax oui ma dama lay expliquer sax yi lii ak lii ngay def pour mën a bokk mais critères yi maa ngi lay wax ni yàlla yow maa ngi lay benn cité laa la cité mooy wax ni mooy que dañ lay xool gis ni yow nii mën na laa boole ci association bi ñu boole la ci loolu critère benn waaw loolu relation non déedéet loolu du relation loolu du critère loolu du relation critère ay charte yoo teg déglu lii ku ko def benn dama ku ko mën a remplir dama lay jox la wax carte de membre oui ma dama lay wax benn waaw loolu benn la ci beneen bi waaw li nga xamante ni moom la association bi di tere danga koy bàyyi leneen li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy digle lan la ñuy tere dañ ko war a def ñoom la ñuy tere da nga ko war a pour faire le bien la ñuy tere debout pour faire le bien mooy que ni soo fa ñëwee waroo faa def naka sudul noonu naka sudul noonu nag ñëpp xam nañ ko sa vague sa vague quoi waaw naka sudul noonu lu sa baax vague en tout cas lu baax ñëpp xam nañ ko lu baaxul tamit ñëpp xam nañ ko waaw yaa ngi dégg loolu da nga kaa war a def lu baax mooy que ni lii la groupe bi nii ak nii ak nii lay doxee da nga kaa war a respecté suñu waree joxe ay cotisation dañuy joxe ay cotisation chaque mois gars yi dañuy cotiser seen i xaalis da ngaa war a joxe cotisation est-ce que mën nga loolu mën nga ko ma ni waaw li nga xamante ni mooy naka su dul noonu mooy waroo faa def lenn loo xamante ni après lu leen di ay erreur la wala ay di créer ay mouvement di créer ay xuloo ay xeex nangam loolu waroo kaa def da ngaa bokk ci association bi pour yokk soo mënul yokk bi mooy que ni di nga andi sa xalaat di nga andi sa xam-xam di nga andi sa koppar comprendre danoo soxla ñoo xam ne dañoo am benn mentalité boo xamante ni mentalité d'acier boo xamante ni dafay dajale dafay boole te dafay nekk loo xamante ni luy jëm kanam lu ñu xaarul kenn nag ku ñu ci fekk ci
baax na ku ñu si fekk si bu baax na. lu concret lu concret loo xam ne def ngeen. lu concret mooy. lu concret loo xam ne nii foo leen ko waxee ñëpp ni non mais loolu moom macha allah. tabaxal nañ ay toilettes ñu ko ñoo xamante ni amuñu woon toilette loolu man fekkee moo ko nag mais dañ ma kaa wax ci loolu ñoom lu ñu def. fan lañ ko def fan ay toilettes ñoom ñoo ma ko wax. fan mais bu la ko def du la wax lii. xam nga problème bi. nga la wax fan la quartier bi quoi. déglu ma Jules. gis nga association dëgg pour faire le bien. waaw defuñu le bien pour di wër naan def nañ le bien wala di foto naan def nañ le bien. ngeen wax ni daf ngeen tabax ak est-ce que non donc yaa ma laaj lu concret dama lay wax lu concret. à part loolu. yaa ngi dégg à part loolu daaw ci corridor bi yaakaar na am na ay taalibe yoo xam ne xottil nañ leen ay yére. xottil nañ leen ay mayo jox leen ko. taalibe nga ko jëlee ni man. du leen jëndee ni mayo mais taalibe yi su ñu ñibbi seen kër yi. non taalibe du ab football ab daara ab xale bu leen ñu indi ko ci daara ji pour ñu corriger ko. ngeen koy jëndal ab mayo loolu mooy bu solee mayo bi xel mi day nekk ci football. oui ma Jules. non il faut bien réfléchir. defal naa action yi da ngeen suñuy moyen ci jënd mayo la toll. suñu yoroon lu mën a jëndee ay garab mais li ngeen jënd may jënd na ay t-shirt ci fukki jaay ay kilo ci lu tax ñu ngeen jënd ay mais somme bi taalibe yi non mais somme bi ngeen yàq ci may mënoon ngeen ko jënd fukki jaay wax ko boy déedéet ah si da nga may déglu ma la gën a gis nga taalibe ils ont droit à la fête gis nga ay fête nga leen jox ay may déglu ma xanaa ngeen jënd leen sax xam nga fi mu ne nii waxtaan bi du mais non waxtaan bi xam nga du xaw a neex noonu tuuti parce que foog nga may bàyyi may wax mënu ma di wax nga may sànq ba léegi ma ngi lay bàyyi nga wax non bàyyi woo ma wax de su ma waxee benn affaire da nga may dagg da nga may bàyyi ma wax ba noppi Moussa bu xam nga nag fii nga bàyyi du fële la ba tax na da ngay imposer nit ñi déedéet mais foog nga bàyyi ma wax da nga maa andi fii pour ma wax tamit allez-y mais c'est vrai allez-y waaw léegi taalibe yi ils ont droit dañoo gis mais waxal ci mayo taalibe yi ils ont droit à la fête waaw mayo danoo war a fête mayo yi danoo war a fête mayo yi gis nga moyens yooyu ñuy joxe suñu moyen dama dajalee suñu moyen xool ko nga xam ni ñun lii leen mën a jënd benn ñaar taalibe yi kodité la kodité déglu ma kodité la wala tabaski déglu ma wax ba mën a laaj dama bëgg nit ñi ñu tab kodité waaw kodité taalibe yi nekk ci daal bàyyi ma àggale après war a dem xëy julli amul luñ jullee nga leen jox ay may loolu loolu bàyyi ma ba ma wax ba pare après nga ñëw waaw nga ñëw su ma waxee ba pare allez-y après nga ñëw gis nga taalibe yi waaw fête dafay am da nga leen di gis dañuy dem marché jënd ay maillot sax di ko yóbbu parce que moyens yooyu ñuy am noonu moom lañ am gis nga nit ki li nga am loolu ngay duggee marché contexte bi la nit ki contexte bi la non sëñ bi foog nga kodité wuy ma war a julli ji mais waxal ci foofu ñu war a julli nga bëgg a expliquer wuy ma li nga bëgg a dugal sëñ bi te nga kaa wax rek nga waxoo non bëgguma nga bàyyi ay moyens yooyu noonu loolu c'est pas important xam nga important la geste bi nga xamante ni ay xale ay ndaw def nañ seen ñaar dërëm seen ñetti dërëm dajale ay ñetti dërëm ñaar Masamba ak i dërëm Mademba boole ko lépp jël xaalis def ko fenn ni la Masamba nga ne ñu envoyé la photo ni la xaalis bi ñu yónnee kat lii lañ ci def Masamba moomu rafetlu ko le geste c'est le geste qui compte à part nga xam ne gis nga nit ki su la joxee ndékki xam nga lan su la diggee reer nga war ko mën a kam gis nga su fekkee ñun ay moyens la am su amoon ay événement dañuy dem jënd ay événement mais événement sax gën a moo gën a moom sax moo gën mais moyens yooyu noonu moyens yooyu ba leen ko yóbbulee non mayo moom vraiment footballeur di la jox quoi non très sincèrement ay taalibe li ngay wax ni ay taalibe man li ngay wax ni man xaaroon naa la ci bu nee suba la kodité xam nga yow contexte bi gars yi nañu xool contexte bi grand Jules taalibe bëgg a julli ji grand Jules amuñu lu ñuy sol nga leen jox ay mayo c'est pas mayo yooyu ñu leen jox moom la am wala déggoo ma d'accord moom ngeen am moom la ñu am moom la tax ñu jënd ko suñu amoon leneen lu dul mayo dañuy dem jëndi loolu en tout cas ba mu doole ban ko jëndee jox leen d'accord non du ma la dóor ban ko jëndee jox leen dañ kontaan nañ ci te ku ko gis bëgg lu baax kontaan nga ci voilà léegi mbokk yi ba tey yéen ngi topp ci Khombole League émission gësëm ñu dalal benn jeune ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niang bon ñoo ngi nuyu aussi ñaari copain bi xam naa ñu ngi ci ligne bi di ko seetaan ndeysaan ñaari copain yi ñoo koy seetaan muy Maysa Diop ak Mame Thierno Anen ñoo ngi koy seetaan bu baax a baax xam naa gisuma leen mais ñoo ngay reetaan bu baax di neen sawaay ngi xolu waaw da ngeen koy message ni ko mu tempéré calme tuuti merci Mame Thierno ak Maysa Diop léegi ñu ñëw ci réseaux sociaux yi parce que gis nañu yow li ngay publier ci réseaux sociaux yi très sincèrement loolu gars yi ngañ nan la ci quoi Moustapha amul ku waxul ci Moustapha li muy nekk ci réseaux sociaux yi est-ce que loolu dérive yooyu war na leen Moustapha gars yi mooy ñan léegi sànq dama ne la gars yi nga ne ma gars yi mooy foog nga wax gars yi mooy diw ak diw non mais xam non foog nga wax ma non xam man
parce que sànq mënuma la wax gars yi nga ne ma gars yi mooy man may poser question mais c'est pas gars yi mooy ñan c'est pas à toi qui me pose des questions là il faut rester tranquille maa ngi d'accord dama ni réseaux sociaux yi ngay nekk di publier est-ce que publier d'abord bëgg naa xam nga wax ma réseaux sociaux yi noo ko jàngatee ak yow sa taxawaay ci réseaux sociaux yi ni ngi ciy publier ba ñëpp di la ràññee ñii di boole naan Moustapha Niang li ñuy publier nangam naa expliqué loolu est-ce que loolu bëgg naa nga indil ma ci ay leeral quoi ci réseaux sociaux yi quoi très rapidement quoi. bon réseaux sociaux nekk na loo xamante ni. waaw lu am njariñ la. si nga xamante ni moo jug pour def lu am njariñ. waaw lu amul njariñ la si ki nga xamante ni dafa jug pour def lu amul njariñ. waaw ñaar yooyu moo si nekk. li am njariñ. waaw di jug. li nga xamante ni dafa am njariñ. waaw nit ñi jug pour def lu am njariñ. xam nga loolu am na njariñ. waaw beneen côté dafa am nekk loo xamante ni amul njariñ ci ki jug pour def lu amul njariñ. mooy lan dama bëgg nga dimbali ma nag. léegi nag loolu noonu li ma la bëgg a wax. dama lay bàyyi nag nga leeral ma ñaari li ma la bëgg a wax mooy réseaux sociaux am na ñoo xamante ni am na ñu bëri ñoo xamante ni toppatuñ ko comme ni nga daan toppee parce que dañ ni da ngay yor sa fil d'actualité. di gis ay naka sulul noonu yoo xamante ni peut-être yow neexu la yow mi koy seetaan. da nga naan non lii de warul lii warul mais yenn saa yi nga xool tamit nga gis loo xamante ni tey jii lu la umpoon nit ki wane la ko nga mu leer la te yow leer na lii da nga naan lii kat xaw ma ko woon te mu nekk lu am njariñ mooy ñaari kii yi ma la def différenciation yi ma la defal si ñaari affaire yooyu. am na loo xam ne am na si njariñ am na loo xam ne amul si njariñ. sooy publier nooy réactionné ba yenn saa yi xol ngay bindee wala xel ngay bindee ñaar yi boo ci bindee. bon lu ci ëpp nag xel laay demee. xel laay bindee dans la mesure où li may wax dama koy mesurer dinaa fexe def sama kéemti lay kat pour wax li nga xamante ni dama kaa war a wax dinaa def sama kéemti lay kattan ba li may wax dinaa ko wax ci ay teggin. du ma ŋàññi du ma saaga. mais di nga ŋàññi. waaw du ma saaga damaa jum. mais di nga ŋàññi. du ma saaga. mais di nga ŋàññi. du ma wax nit ki lu ma la warul wax. mais di nga ŋàññi. waaw dinaa ŋàññi. c'est ça loolu moom dinaa ŋàññi boobu. pourquoi ngay ŋàññi yow li ngay ŋàññi moom ëpp li ngay masla li ngay raay wala li ngay apprécier quoi en fait Moustapha Niang xam naa ni gars yi ngi recherche sax ci réseaux yi moment bi Moustapha Niang. pour xool sa page Amdy Moustapha Niang moom mooy page Facebook am vraiment li ngay ŋàññi bari na daal kenn comprendre lan moo lay poussé. non ni may ŋàññee noonu lay apprécier parce que man dama ni c'est pas intéressant ngay wax loo xamante ni ñëpp wax nañ ko. lu ñëpp wax c'est pas intéressant nga ciy nekk di ci jaaraan. mais nga rafetlu ko baax su ñëpp waaw dama koy rafetlu. man du ma gisee lu baax nag man moom li ma yaakaar ni parce que peut-être mën ngaa xool benn affaire yaakaar ni baax na. nga apprécier ko or ko baaxul ndax nit lañ rek ay nit lañ. lu ma yaakaar ni man sama matadi lu ma yaakaar ni baax na naa ci teg loxo ni lii kat lu baax la su ma gisee tamit ku ma xool ku ma gis dama booy li nga apprécier ni baax na kat baaxul nii ak nii la demee ay nit kese lañ ay xel lañ yor dañuy jàpp ne kon loolu ñu apprécier noonu baaxul mais nag su ma gisee naka sul noonu bu kenn waxul man Moussa Wade dama koy wax. c'est-à-dire comme la. jox ñu benn exemple naka sudul noonu. jox ñu benn exemple parce que da ngay bind lu bëri kon jox ñu benn exemple. naka sudul noonu am nga ñu ngay def allusion quoi. waaw naka sudul noonu mooy. waaw soo gisee lu bëri li may wax ci loo xamante ni dafa laal ay nit man mosuma wax samay waxi bopp. soo xoolee toujours waxi jàmbur nga man waxi jàmbur su ma nit ñi demee tamit. kon jàppoo sa jàmbur. non xam nga lu tax may samay waxi bopp mooy que ni nekkul ni man damay am lu ma metti. man personnellement man la kon jàppoo sa jàmbur. non def naa ko ma expliqué. li nga wax laa lay tontu. non dama ni samay waxi bopp mooy. que ni man ma am lu ma metti may dugg Facebook di wax loo xamante ne man la concerné directement may dugg Facebook di wax non musul am. xam nga lu bëri lu may dugg Facebook di wax mooy damay gis ñoo xamante ni ay xombal waa la. du doon benn nit du doon ñaari nit doon ñett nit day doon groupe de personnes yoo xam ne dañ koy naqarlu ñu koy dund man ma nekk xombal waa mu war maa metti daf maa war a metti parce que dañ ne nit ki gis nga su fekkee jullit nga dañ ne. mais man comprendre ma li nga bëgg wax non foog nga déglu ma. groupe xombal waa non dama ni la li ngay gis ma koy ñaxtu yëpp. waaw nekkul samay waxi bopp maanaam nekkul ni man lay metti man la intéressé wala man la engagé directement ba tax ma ciy wax. dafay nekk loo xamante ni ay xombal waa la su ma nee ay xombal waa à partir de 2 personnes plusieurs la ay xombal waa la su dee ñaar nit sax ay xombal waa laay wax comprendre ma ci wax xam nga li dama ci wax parce que man xombal waa la damaa war a gis loo xamante ni dafa metti xombal waa comme man ni ma nekkee xombal waa mu metti ko man ma wax ci mais man samay wax boobu mosuma ko wax su ma nit meree tamit pour loolu moo tax nit di ma mere parce que damay défendre ay nit ñoo xamante ni doon am lu leen metti moo tax nit di ma mere
mais sama yëfi bopp man sama mbiru bopp man personnellement kenn du ma mere ndax sama bopp wala kenn du ma mere parce que relation bi ma ak yow nit du ma ci mere mais lu ma nit mës a mere ci lu may fàttali ko man bopp c'est parce que damay défendre ay nit te man nag ay nit yooyu may défendre ay xombal wala su ma gisee lu baax dama naan lii lu baax la su ma gisee lu naka su dul noonu safaan lu ma yaakaar ni lii safaan la dama naan lii kat vraiment du yoon te lii am na ci dëgg bi te lii du yoon su ma gisee lu baax damay def samay jëm man awma ay xaar ma yàlla kenn c'est pas la personne de Massamba wala ma Demba qui m'intéresse li ma intéressé mooy xombal ni ma intéressé mooy soo defee sa publication soo neexee nga wax ci lu la neex mais soo dugalee xombal rek maa ngi suivre ay publication bi soo dugalee xombal moomatoo publication bi parce que da ngaa indexé benn groupe de personnes ñoo xam te ne xombal waale dañ leen indexé kon xombal waale dañ cee war a wax du ma fekk page yu jàmbur ma ci wax page bu ma gis ñu bind ci nangam xombal boobu dama cee war a wax parce que nangam xombal la tuddul page Moustapha Niang léegi nag soo bëggee mu doon page Moustapha Niang da nga koy def page Moustapha Niang su ko defee Moustapha Niang doo ci wax musuma commandé aussi publication kenn di ko wax noonu li nga wax waroo ko wax mais soo ko publier ca page xombal. xombal comme fan. xombal ca kanam am na ASC xombal. pourquoi nga choisir voilà foofu la. xombal ca kanam am na ASC xombal am ay page yu ma xam. lu tax nga choisir xombal ca kanam parce que publication yu bari ngay réaction yu bari foofu nga koy def lan moo poussé ci loolu nga choisir boobu ciblé ko te groupe boobu rek nekku ci. non réaction yi non def may réaction ci xombal ca kanam. loolu kon man damay def sama publication. waaw sama page laay defee sama publication. comprendre sama page laay defee publication mais dama ne xombal ca kanam wala ASC xombal wala par exemple xombal link soo xasee ba tudd xombal moomu doo ko quoi xam nga. man foofu laay waxee ma comme par exemple Moustapha Niang wala Jules Souleymane Ba sa page mën nga ko di bind lu la neex sama yoon nekku ci intéressé wu ma de mais soo waxee ba bind xombal intéressé na ma. ba aussi beneen affaire tamit voilà beneen affaire tamit am na la publication là soit elle est publique mën ngaa def publication mu privé soo xasee ba def déjà sax soo xasee même si déjà page la soo xasee ba def publication def ko publique yow publication bi moomatoo ko ñëpp ko moom. public mooy ku mu neex dugg ku mu neex bañ a dugg su la neexee nga def ko restreint su la neexee nga def ko privé. su la neexee nga restreindre ko ba ku la neex mooy commenté ku la neexul du commenté mais nit ñi nag mënoo def si publication nit ñi di commenté nga ni lu tax nit di gën a commenté ah. mais commenté bi tamit. mënoo bind sa film nit ñi di commandé film bi nga ni lu tax ñuy bind film ñuy commandé film bi. waaw mais parce que da ngaa bëgg nit ñi commandé ko. mais mënuñu aussi war nga publier saa bu nit ki dugalee film comme ni nga ko waxee. même commentaire bi rek mooy ñëw. même personne bi non di dal rek comme si que da nga ko ciblé. wala lan la quoi en fait. moo tax ma bëgg ñu waxtaan quoi en fait. gis nga et puis nga profité waxal seen moroomu jeunesse bi nekk ci réseaux sociaux yi. seen taxawaay yow tey boo leen doon conseil yow sa conseil yow. yan conseil ngay jox gars yi nekk ci réseaux sociaux rawatina les jeunes quoi. les jeunes projet kii li ma leen. ban conseil nga leen conseil bi ma leen jox mooy que ni. ci réseaux sociaux yi. tout le temps ñuy dem ak seen xel ñu conscient ñu dem ak sa xel gis nga nit ki say état d'âme. waroo di ko wane tout le temps say état d'âme mooy soo meree rek nga daal dugg réseaux sociaux daal di bind nangam bind ko. c'est ça après 30 minutes tu regrettes ce que tu as écrit. moo waral gars yi parce que sa mer bi giif na moo waral retiré di am quoi. voilà moo waral man musuma publier retiré ko. mais ñu bari dañuy retiré. moo tax ma ne la sànq su ma publier sama xel laa ji demee musuma dugal publication retiré ko. musoo commentaire yi retiré musuma commentaire retiré du ma retiré sama commentaire parce que lu ma amul lu ma métti sama xel laay demee pour wax. kon gars yi réaction à chaud bi moo leen di permettre ñu def ko parce que regretté retiré quoi. mais loolu la. nañuy conscient gis nga tamit il faut être objectif. objectif mooy. gis nga publication nit ki su fekkee dafa def benn publication yow nga war a commenter sa publication boobu noonu na la leer ni yow waxatoog nit ñi mais yaa ngi wax ak l'audience ñi nga xamante ni képp koo xamante ni mu ngi dugg ci biir publication bi di commenter yow yaa ngi wax ak moom waxatoog ki def publication bi comprendre nga li ma wax bu baax voilà moo tax lépp loo xamante ni ñoo ngi koy publier wala lépp loo xamante ni ñoo ngi koy commenter nañ ci def ak seen xel ñu am ay teggin tamit am yar ak teggin ci réseaux sociaux yi. ok léegi nag wax nañu 3 points la ñu waroon a waxtaanee wax naa ne ci association bi ni mu taxawee am na njëriñ amul njëriñ wax nga ci sa xalaat indi nga apprécié nga benn association bu tudd Debout pour faire le bien. am na yeneen mais boobu laa ci xam. mais yow boobu nga ci joxe. yow boobu daal moo la intéressé parce que say copains ñoo ko yor ci nga bokk looloo tax nga ciblé ko mais am na yeneen. association waaw loolu laa wax. Jamra association Jamra noo ko mosu ko yaa koy suivre. Jamra bu Sénégal bu xombal. Jamra noo xaw ndax lan xamagu. xaw ma ko dama ko wax mais bu Sénégal xam nga ko. Jamra waaw bu Sénégal dama koy dégg rek.
boobu mooy bii sàmm jikko yi wala du boobu. non non mais yow ba xamoo dara ci yow ba dafa yooyu suivre affaire yi waaw loolu suivre ma ko. Jamra bi Jamra bu Xombol Cheikh ki ñuy wax Cheikh Amadou Bamba Faye moo ko dirigé. su ma ko xoolee gis ni lu am njëriñ la pour Xombol. waaw damay adhéré lu lépp nag ba pare dama la wax benn affaire. waaw lépp loo xamante ni gis naa ko mu nekk lu am njëriñ pour Xombol ma gis ni sama gis-gisu bopp parce que man sama xel am na loo xam sama xel mooy laa ci demee loo ma wax damay utiliser sama xel tamit lépp loo xamante ni gis naa ko mu am njëriñ pour Xombol dama ci adhéré man. association bi bërgi dem bi defoon manifestation fii ci Xombol tey intervenir ci école primaire yi te Serigne Kéré honorable Serigne Kéré jiite ko tey jigéen kese bokk ci yaa ngi leen doon suivre. maa ngi leen doon suivre waaw. noo gisee association boobu. waaw loolu am na njëriñ te loolu tamit lañ ci encouragé. lu tax nga gis ko ba pare ngeen choisir ba bàyyi te bii moo ëpp njëriñ. non peut-être mooy li ma la wax rek bii laa gis. non xam nga loolu noonu mais yow nee nga gis nga bëri. non gis naa ko mais sama xel demul ci woon ci boobu. nga gis bari na xam nga cité daa yombul cité yombul parce que man ba ma cité dama ni la boobu laa gis mais am na yeneen. waxuma ni boobu rek moo fi nekk dama ni am na yeneen li ma wax dafa leer GPS bi moom dama ni am na yeneen. bon bi nga ma wax nii nag daf ma tax sama xel dem ci ma ni la am na njëriñ parce que suivre naa leen ci Facebook tamit dama leen apprécier. apprécier nga ko waaw ci Facebook bi dama leen apprécier. xam nga association bi tudd. association bi non xamu nu mu tudd sax. mais yow kon noo ngi suivre yaa ngi suivre benn association boobu parce que Serigne Kéré teew nee nga fu waxee Xombol rek vous êtes interpellé. oui ma Jules Serigne Kéré dama koy gis mu def publication bi moom laay gis mu def publication bi. waaw su ma gisee mu def publication bi mais damay rafetlu li mu def noonu. association bi tamit bi nekk ginnaaw raay tamit da nga koy mooy développé ginnaaw raay tey dafa jardin public bi am ambition vraiment taxaw yow noo gisee association boobu tamit. ban association mooy bi nekk ginnaaw raay. nu mu tudd. non mais c'est extraordinaire quoi. non foog nga wax ma nu mu tudd parce que yaa ngi association dafa bëri. ADG mooy lan. xamoo. ADG mooy lan. mais ànd pour développer ginnaaw raay. ànd pour développer waaw loolu baax na ànd pour développer ginnaaw raay kay baax na loolu baax la su ànd développer pour ginnaaw raay su amee ànd développer xam kii ngànjool am. développer suñu gox yooyu yëpp. développer fii am fépp dina développer. mais non attends mais yow sa mais xam nga da nga apprécier ñële apprécier ñii. mais ñii nga xam ne te jardin public bii nekk ginnaaw raay gis nga ko suivre nga ko ah mais doo leen apprécier wala yow ñooñu. wala déggoo sa yoon newu si ñoom. apprécier naa ko nee naa la loolu lu baax la. non mais ni nga ko waxee dañ ko minimiser quoi comme si nga bëggoo cee wax quoi. ci association boobu. non loolu lu baax la xam nga nit sooy wax tamit da nga wax loo maîtriser man damay bëgg di wax lu ma maîtriser. mais yow gisoo jardin public bi ci xom dama ni dama la laaj. gis naa ko waaw. alors nga teg ko bët xam ni association ñoo ko créé. lu baax la am objectif bu leer xam nga lii musu amu ci benn quartier. dama ni ginnaaw day la d'accord nga. dama ni non dañuy wax. waaw góor amul ci benn dina loolu waaye ku jëfut du ko dégg. mais amul ci quartier. lu baax la rek la mën a tudd. est-ce que doo invité yeneen quartier yu suivre. mais war da ngaa bëgg ma wax lu baax la andi yeneen qualificatif. non dama bëgg nga déglu li ma dama ni. est-ce que yow doo invité dama bëgg nga invité yeneen quartier yi. pour ñu suivre ànd defar suñu gox bu ginnaaw raay. bu ginnaaw raay. yow loolu mënoo am honnêteté boobu ak courage boobu nga def ko. non gannaaw ci soo waxee lii ci réalisation bi gis nga soo waxee lii dafay mel ni man dafa am ay fu may yem ak fu ma dul yem ak. non mais loolu lay nuru ñuy seetaan sa. comprendre loolu parce que da nga sawar a wax ci loolu mais sawaroo wax ci ñi pourquoi. non bi ma sawar a wax mooy bi ma xam. mais bi xamoo bi ma xam. agent république bi gisoo. gis naa ko mais yaa ma wax loolu la. kon yow xamoo ni association ko fa def. xaw ma woon ne association boobu moo ko def. koo yaakaar ni moo ko fa def. xaw ma si dara xaw ma woon ni moom moo ko. xanaa doo xamul loi. xaw ma lu ala. nga nekk si réseau di civil. maanaam da nga ko xam quoi da nga ko bëgg a xam. xaw ma lu ala lu ma fi gis lu baax la nee naa la dama koy apprécier ba nga nee ma ñii ñoo ko def association bi nu mu tuddati ginnaaw raay dama ne la lu baax la. ok ba tey yéen a ngi topp ci Gassama ak Moustapha Niang Tafa Niang mais Tafa. loolu nga bàyyi football. football bàyyiwuma ko de dama amatul jot amatuma jotu nekk di topp ay football. mais damay football ba léegi damay entraîner damay jouer. ba léegi yaa ngi football. ba léegi maa ngi football mais amatuma jot di topp football mooy ngoon jot nga bàyyi lépp loo doon def wala 4 heures football jaralatuma 4 heures jot ma tax samay daal di damay dem entraîner. jaralatuma ko. d'accord mais jaraloon na ko ay temps. waaw ok amatuma jot bi quoi. amatoo jot bi yàlla boo ko am jot bi. loolu am na solo léegi football xombul tey boo ko doon apprécier yow en tant que footballeur quoi en fait ex wala boobu mën naa wax ni. footballeur laa non bàyyi nga football yaa ko wax léegi ci plateau bi mais football xombul te yow lan nga ñu ci wax moment bii fi mu toll. bon d'abord damay. d'une manière générale d'abord damay
damay féliciter ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di doxal footballu Xombol ba pare di leen encourager parce que yombul. yor footballu Xombol yombul football sax pour nga diriger ko yombul de manière générale waxantuma la bu Xombol. footballu Xombol la fi mu toll nii moom quoi qu'on puisse dire on peut dire que ni sooxe na quoi sooxe na ci football bi footballistiquement parlant laa wax. ci football la sooxe na. parce que peut-être am na loo xamante ne nit ñi manqué na ba tax mu sooxe li tax mu sooxe noonu nag nit ñi ñoo ko war a xool ñi nga xam ne ñooy manager les gens là qui dirigent l'ASC Xombol ñoom ñoo war a xool li sooxe ñu yëkkati ko te ko ne xool ni mu koy développer pour mu avancer waaw aussi damay lancer wala ay appel de manière générale muy dirigeant yi di joueurs yi képp koo xamante ni yaa ngi Xombol loo mën a jàpp ci ASC Xombol nga jàpp. ASC loo si mën a jàpp si. joueurs yi su fekkee dañoo war a dem waxtaan ak ñoom. ñu dem waxtaan ak ñoom pour ñu ñëw jouer si. joueurs yi nag ay joueurs lan mooy joueur da nga war a neexal. joueur soo bëggee yow tey jii Real soo bëggee Cristiano Ronaldo da koy neexal. neexal ci naka. neexal mooy da nga ñëw di ko tàggat war a dem non lan la kon da ngay wax ci façon bi quoi. neexal mooy xam nga neexal am na noo ko déggee rek noonu lay doon mais dama ne neexal mooy que ni da nga war a dem nga déglu ko nga entendre ko ngeen toog waxtaan bi quoi. ngeen waxtaan parce que loolu rek neexal nit ki la. tey jii nga woo nit ki ba mu ñëw kaa ñu waxtaan loolu rek yaa ngi koy neexal. même su fekkee waxoo ko wala joxoo ko lu koy neexal mais loolu rek c'est soulageant quoi nit ki am lu ko metti xaw ma ndax am na lu leen metti sax wala amuñu leen metti nga woo ko ne ko diw ak diw ak diw. dafa mel ni da nga xam waaw lu metti joueur yi quoi parce que ni ngay waxee nii comme si que am nga ay information yoonu war a livrer tey. non man su ma amee information du man maay joxe information yi parce que nekkuma ci ASC Xombol pour joxe information. non pour information si joueurs yi nga xam ne yow yaa ngi lay fréquenté yaa ngi waxtaan ak ñoom parce que ancien joueur nga comme ñoom. joueur nga woon yéen a doon ànd dem ba phase départementale dem ba phase régionale. bokk ci équipe bi joué ci xam nga ma la kon dafa mel ni li may wax nii message bi ngay wax nii Xombol waay comme si que am na loo yëg te lu gars yi yëgugul. non si lu leer. lan la lu leer baaxee ni nga ko waxee rek. joueurs yi ASC Xombol. ñëpp man d'abord man xam nga lu may jiital d'abord Xombol laay jiital Xombol gis nga joueurs yi ASC Xombol. boobu ñi nga xamante ni am naa ci ñoom ay relation chaque année dama leen doon wax dama leen ngeen entraîné ñu joué chaque année dama leen wax entraîné leen ngeen joué su fekkee yéen a ngi fii am ngeen temps pour mën a entraîné dem leen ngeen entraîné ngeen joué. ok chaque année am na ñoo xamante ni ba ñuy dugg ASC Xombol di dem di entraîné ji man mii bokk naa si ndax ñuy dem di entraîné ji. ASC Xombol parce que damaa jàpp ni Xombol la kenn ku si ne war nga cee andi sa pierre à l'édifice. yaa ngi continué loolu ba léegi wala. waaw ba léegi maa ngi koy continuer ko mooy lépp loo xamante ne maa ngi ko mën a wax. parce que li ma jaaxal mooy jour dañ koy neexal. jour dañ koy tëb rek wax loolu mooy. xam nga man li ma déggee mooy. xam nga li ma bëgg a wax mooy. gars yi neexaluñ kenn quoi. waaw loolu laa bëgg. il faut que dut baaraam parce que dëgg nag. xam nga loolu laa la xamee franche parler ah. waaw dutal baaraam ñu xool. xam nga instant yi nii xam nga Xombol dafa toll boo xamante ni surtout yenn secteur yi neexu la waxee parce que tey jii. tey xool waaw nga toi wax. waaw tey jii su ma la bëggee wax benn affaire Jules may wax Jules su ma bëggee wax Jules. membre ASC Xombol ak Jules Souleymane bi nga xam ne ñoo bokkul yow Jules sa wàllu bopp da nga war a xam ni da nga am ñaari personnage. waaw effectivement su nit ñi du la indexé fee da ngay xam ni dañ lay indexé en tant que ki nga xam ne daa nekk Xombol. mais indexé wuñu parce que yow yaa nekk sa biir kër kilifa kër gi. ok waxuñu kilifa kër gi. lu tax nga joxe exemple ci man. dama lay jox exemple parce que bëgguma nekk di cité ay tur. ah d'accord. waxuma la yow de waxuma la yow. man maay sa escalier. voilà dama ne xam nga yow sañ naa laa tudd. non mais attends est-ce que man maa war a ne sa escalier. déedéet xam nga man sañ naa laa tudd. mais attends. sañ naa laa tudd. waaw xam nga yow sañ naa laa tudd. waaw je sais mais. est-ce que voilà tamit pour problème réglé wala boog yi nga bëgg a wax ñii mën ko dégg. est-ce que doon yi yow Cheikh Faye marketing bi la dig nangam wala yow jiw li la dégg nangam mais ñu xam ko. non non gis nga li ma bëgg a wax parce que tamit li ma bëgg a wax mooy. li ma bëgg a wax mooy. tourne autour du pot. li ma bëgg a wax mooy. tey jii su fekkee Jules Souleymane yow yaay nekk le président de l'ASC Xombol. waaw. yaa ngi dégg. waaw parce que moom moo nekk au top. waaw moom moo jiite. soo waxee moom rek wax nga ñëpp. ah mooy personne morale. waaw léegi soo nekkee président de l'ASC Xombol. waaw da ngaa war a xam ne yow nit ñi suñu wax ak yow ci ASC Xombol. dañuy wax ak yow en tant que président de l'ASC Xombol. man waxuñoo ak yow. kan la Jules. non non le président de l'ASC Xombol. mooy kan.
félicité maa la jox autorisation waaw Jamil Kane la. voilà c'est ça Jamil Kane moom mooy président de l'ASC Xombol. waaw su ñuy wax ak moom ci ASC Xombol daa war a xam ni ñii dañuy wax ak man ci ASC Xombol mais waxuñoo ak man en tant que Moustapha Jamil Kane mi dëkk suñu kër ak nangam wala bu dëkk seen kër waxuñoo ak moom en tant que loolu. lu tax nga wax loolu. su ma waxee loolu xam naa ne dama wax parce que gis nga ASC Xombol. est-ce que Jamil da ngaa mus a wax ak moom yow Moustapha da ngaa mus a dem ci Jamil di wax ak moom ci affaire ASC Xombol mu ne du ma la dégg est-ce que mos naa am. déedéet man sama mais kon pourquoi nga ni dafa war a xam. moom ma jaaxal dafa war a xam bi mooy dafa war a xam bi mooy non dafa war a xam di wax ak moom mu mais xam nga su ma defee sama publication. waaw daal di bind Facebook rek maa ngi wax ak ñëpp. mooy sa publication yi ma la waxoon ca njëlbeen. waaw xam nga maa ngi wax ak ñëpp. waaw léegi nag su fekkee da ngaa gis publication bi su ma par exemple dama war a publication ma defoon nii am na publication ma defoon ci ASC Xombol su ma amoon temps dugg Facebook dama koy xoolaat génnewaat ko parce que nee naa la man du ma retiré sama publication. ñu ne que ne ASC Xombol ça débute mal pour les nouveaux pour les xaw ma lan les anciens nouveaux terme boobu la les anciens nouveaux mooy ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ASC Xombol après ñu ñëwaat yoraat yeneen poste si biir ASC Xombol. waaw li tax ma waxoon loolu mooy que ni c'était vrai dañoo ñëw am problème ak joueurs yi problème moom lu mu tuuti problème la mënul doon lu dul problème mooy mésentente affaire waxtaan ak yooyu noonu comprendre léegi nag le président là s'il croit que ni man dama am benn affaire pour moom dafay xam nga. dalul comprendre. mosuma cee wax dara mais kon non lu tax nga bëgg. mosuma cee wax dara mais gis nga le président là il a l'habitude soo waxee dara ci ASC Xombol il te retire du groupe te wala mu bloqué la wala affaire yooyu pour lan. loolu xanaa bu lu yàgg la woon de avant mu nekk président wala. léegi ba mu nekkee président. loo wax kon li nga wax garaaw na. waxuma dama dugg nga xool sama publication da ngay dugg nga xool ASC Xombol. mu retiré la carrément. da lay bloqué. yaa ngi ci bloqué soo fekkee da nga wax na ko sur le nom ñu bloqué la. mais débloqué na la léegi. man débloqué man j'ai rien contre qui que ce soit ma gis nga. mais est-ce que mën nga doon rappeler li nga wax parce que tamit. su fekkee man dama lay wax benn. tamit ay nit lay soxla moom mi ngi woo ñëpp ah. ba tey message bi muy jàllale mooy yaatal ñëw daw leen ñëw. non jàppal ma jàpp loolu tax Xombol lépp mais kon yow bu la dee retiré da ngay Xombol la loolu jaaxal na wax. oui ma non Jamil le président laay wax sax. waaw parce que su ma waxee Jamil day mel ni moom laay. waaw le président de l'ASC Xombol. waaw envoyé na message seen groupe joueurs yi wax ni leen. waaw amuñu jotu waxtaan ak kenn su fekkee da ngeen xaar ñu waxtaan amuñu jotu waxtaan. xanaa joueurs yi ñoo la yóbbante ni leen fexeel waxaale na ko ci plateau bi joueurs yi la ko yóbbante. non joueurs yi ma koy yóbbante xam nga man Sénégal Xombol laa fi nekkal jeunesse bi laa fi nekkal nekk fee. yow est-ce que loolu la ngay est-ce que loolu la ngay dégg est-ce que joueurs yi wax nañ la ñoom li ñu wax ñoom. non attends parce que tamit. mënoo rek yow benn joueur yi lu mu mën di wax gis nga. non manager sérieusement un manager. non doo toog ci plateau bii nag da nga war a nekk doo toog ci plateau bii nag. ñi Xombol waa yëpp ànd jox ko ni ko yaay jiite équipe bi. Xombol waa yëpp ànd de mais non. il a été président parce que bi président bi démissionné mu doon vice président. mooy Xombol waa yi parce que Xombol waa yi ñoo fat bureau bi. su nekkoon loo xam ne Xombol waa yi doon ko voté peut-être naa bañ a doon président non ñoo fat bureau bi te bureau bi dafa am ay critères dañ la wax ni la bu kii nangamee kii mooy ñëw bu kii nangamee kii mooy ñëw loolu ay texte la non Xombol waa yi c'est des textes Xombol waa yi mais texte la de d'accord nga ay texte la waaw d'accord nga d'accord il assure l'intérim waaw il assure l'intérim jeex na mënoo ci dara mënuma ci dara loolu c'est des textes et puis ñëpp nangul la ko tey mi ngi def ay jéego nangul ko loolu aussi mi ngi teg ma commencé léegi félicité ma non très bien yaa ngi félicité ay félicité mais kon alhamdulilah def nañ lu baax mais kon alhamdulilah waaw mais nag danoo war a nangu ni suñ deful nag léegi yow lan nga Jamil mi ngi lay seetaan léegi yow lan nga koy ban si bon lu ma la mën a wax mooy ban conseil nga koy jox wala ban xalaat wala ban contribution lan nga koy jox lan ci li nga xam ne c'est à l'avenir lan waxal bon lii ñëw nii mooy que ni waaw Xombol danoo toll foo boo dépassé nañ foo xam ne dañuy dem di bokk tournoi monté di ñëwaat di toog ok dépassé nañ loolu danoo war a xool loo xamante ni gis nga li manqué danoo war a xool ñu génn ko ni lii moo manqué te lii suñ ko amee rek danañ dem tournoi monté dañuy yéegal équipe bi ok loolu moo war a nekk débat bi comprendre débat bi pourtant loolu pare waaw loolu la bilaay loolu moo war a nekk loolu gars yi nelawuñu lekkuñu naanu guddi ñu toll voilà léegi nag su fekkee ñoo ngi ci loolu alhamdulilah rabil alamin ñaan yàlla loolu daal di mat ba pare tamit beneen affaire bi may waxaat mooy li ma ñëwoon léegi wax ko parce que am na loo xam te ni dañ ko wax mu nekk ay parenthèse mais dama laa bëgg a waxal ni la gis nga ñi nga xamante dañ leen wax ay joueurs ASC Xombol majeure partie bi suñu xëyee ñii dañuy xëy di ko wuti dañuy liggéey ñii dañuy xëy di jéem a wuti dara lu nam comprendre yoroo ay joueurs yoo xamante non typique nekk ay joueurs 100% yoo xamante ni football rek la ñuy topp
war nañoo bàyyi xel ci loolu daal dañoo war a bàyyi xel loolu. bàyyi xel bi loolu mooy tey jii kooku noonu da ngaa war a woo da nga gis nga neexal bi ma la wax nii day ñëwaat da nga kaa war a woo ngeen waxtaan ngeen ni kat ngeen waxante ay kàddu gor su fekkee sëñ bi affaire bi nii moo fi nekk nga ne ko ah sa waay nii moo fi nekk gis nga dëgg lu mu métti métti dëgg rek lay doon su boobaa ëllëg si biir dañ naan ah ak lu mu di xew nag ñi waxoon nañu lii moo fi nekk. est-ce que audio Jamil boobu ngay wax est-ce que déglu nga audio bi yow. non xam nga audio bi mais mën nga koo déglu nag bi la audio waxee. ba xam moom li mu wax lu kàddu yu dëggu la wala kàddu lan. non non xam nga gis nga tey jii gis nga une petite goutte peut dévaster une vase. waaw. gis nga nit ki buñ nga di wax lu baax di wax lu baax di wax ñu ba ci njeexantal wax loo xamante ne yàq na lu baax. tuuti mu yàq lépp waaw d'accord naa. comprendre loolu la gis nga tey jii loo wax lu mu baax. imaginer loolu rek lañ ci jàpp wax ma ko. waaw lu tuuti la. lañ ci jàpp parce que loolu lépp nga communication. li mu wax lépp dafa communication di nga communication. lu am solo la. am na solo. tey jii sooy waxee nit ñi. mais nag jàppal ni Jamil moom ubbi na bunt yi yaatal na woo na ñëpp xombal waay yow. ginnaaw wax nga si Jamil léegi yow loo wax si Joli yow. man luñ ma woo. yow Joli loolu dama lay waxaat benn affaire. luñ ma woo pour xombal. lu jëriñu xombal. waaw nga jàpp gis nga premier magistrat de la ville laay commencé. parce que su ma ko waxee wax naa lépp. waaw luñ ma woo loo xamante ne luy jëriñu xombal la man dama ji wuyu. yow loo mos a defal dëkk bi. kat yow dara amul mu defal dëkk bi wax laa man. moo tax may wax. ak caas. wax laa man su ma mënee leneen lu dul wax. mais sa participation ci ASC. ASC parce que ASC mi ngi defar ay package mi ngi def ay carte de membre ay maillot yu rafet dégg sa tur tout ça jaay ko pour politique financière loolu yow dama bëgg nga taxkaaloo fii ñu leen soxla naa benn package pour ASC ñu xam ni yow am nga borom sa borom sa numéro de téléphone lañ ciy def sa tur de vraiment am échappe am lépp yaa tout ah benn package la est-ce que pare nga pour jënd benn package. non su ma gisee package bi. xam nga lan moo ci nekk. li nga xam ne moom la composé. non sa participation lay doon. non déglu ma su ma gisee li ci nekk li mu composé. waaw ma xam ne lii laa ci mën a jënd. waaw déedéet paquet bi ñooy am. waaw su ma xamee ne lii mën naa kaa jënd ma jënd ko. ok waaw su ma xamee mën naa kaa jënd dama koy jënd. pare nga pour jënd te damay woo tamit képp koo xamante ne mën na cee jënd mu jënd. mu jënd ci pare nga pour jënd. képp ku ma gis tamit mu war cee mën a jënd dinaa dem wax. pare su nga ma pour fekkee yor naa image wala genre affaire yooyu. d'accord dinañ la jox yooyu yëpp dinañ la ci di baaxee nga yor affaire yi di ko jaay parce que marketing bi am na ñu ko ko dégg. communication am nañu ko dégg dañ ko pàcc yooyu wóor yoo xam ne kenn ku ne ci pàcc ba nga ne bëgg nga def tout ba ASC jóge ci kàddu gi ñu avancé léegi package boobu di nga ci jënd Moustapha Niang dina ci jënd. léegi da ngay wax pour ma wax affaire joueur yi. waaw lan ngay conseiller joueur yi très rapidement ñu tëj parce que ñoom may signalé waaw temps bi jël léegi joueur yi benn affaire laa leen wax. waaw mooy que ni lépp loo xamante dañ koo jàpp ñu bàyyi lépp ñu toog waxtaan. ñu bàyyi Moussa bi. waaw ñu toog waxtaan. waaye toog waxtaan mooy que ni gis nga 2000 année bi passé na quoi léegi année bii nii luñ ci war a def loolu lañ foofu lañ toll. c'est ça. comprendre waaw. ñu fàttali si ginnaaw quoi fàttali xuloo de andi xuloo. d'accord waaw sa gars yi ñu ngi lay message dafa mel ni am na lu la. non gars yi lu lay yónnee de. non du gars yi sax. ah d'accord allez-y damay gis affaire bi di message yi ñëw rek quoi. waaw ñooñu ñeneen la léegi nag loolu laa bëgg a wax rek. joueurs yi kenn képp koo xamante ne war nga see mën a ñëw jàpp. ak nga temps pour mën a ñëw entraîner. nga ñëw entraîner. xam nga ngeen toog tamit toog mënul ñaax nga toog ak joueurs yi képp koo xamante ne bokk na ay sa xamal di joueur te bëgg a jouer parce que mën ngaa nekk joueur bëggoo jouer su fekkee nekk nga joueur bëgg ngaa jouer ñu toog ak yow jarul ngay woo Massamba wala ma Demba ba pare benn affaire tamit am na solo nekkul n'importe qui moo war a woo joueurs yi dafa am joueurs yi ku ñuy xaar mu woo leen. kan la non xaw ma kuy woote. mais xam nga secret bi xam nga secret bi yow non wuy ma mais jox ñu secret bi parce que ñoo mën a jouer di ñëw. gis nga damay wax benn affaire. waaw gis nga man li ma lay wax nii dama kaa. koo xam quoi damaa xam ma wax la. yaa gars yi yéenay toog seen. comprendre nekkul ni gars yi dañoo wax dara tamit benn affaire. li nga wax ni xam nga non nekkul ni gars yi dañoo wax dara. ci loolu non gars yi lay déglu gars yi lay déglu. nekkul ni gars yi dañoo wax dara ci loolu. mais dama ni. li may wax nii dafa nekk loo xamante ni lu sérieux la dama ni. joueurs yi nekkul ni benn Moustapha Niang moo war a ñëw woo joueurs yi naan leen dem leen ngeen fubali mais joueurs yi naan waaw Moustapha Niang mii ku mu yàpp lan la doon ci ASC Xombol bañ ñu woo naan na leen fubali. je comprends. comprendre dafa y a une personne boo xamante ni moom moo war a chargé wu loolu. mais président commission sportive. comprendre mi ngi def ay jéego. voilà léegi moom na def loolu na woo joueurs yi gis nga le président si commission sportive su si mënul dara. le président en personne na woote. munoo jarul ngay woo Massamba ma Demba nga naan ko diw soxla naa la heure sangam heure woo nga convoqué leen ñu ñëw toog. d'accord incha allah. voilà ñu ngi lay dégg sa kàddu gu mu jox.
waaw damay d'accord Khombole Link noo ko jàngate waaw nan nga gisee émission bi ñaar yooyu la. waaw Khombole Link nekk na loo xamante ni lu am solo la. lu am njëriñ tamit pour Khombole waaye ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ci biir parce que bu njëkk mënoon nga di nekk ci di def émission. ñi nekk ci biir du la mën a seetaan. waaw kon loolu lu am solo la loolu dama koy rafet lu baax di ñaan yàlla mu gën a yokk mu gën a yaatu nga xamante ni waaw te ñàkkul ni sa diaspora bi ñëpp a ngi koy seetaan. ci waaw kon affaire bu am naa sa papa depuis États-Unis bi dina la xool. waaw Moustapha mi ngi nii toog di. waaw sànq rek ñoo ngi déggante moo ko daal xam naa ne mu ngi koy suivre. mi ngi lay suivre quoi. waaw kon loolu la lu am njëriñ la. waaw te am na solo daal. ci Khombole Link am na solo trop. kontaan nga quoi. kontaan naa boo gisee matériel bi ñëw. studio bi macha allah naa bëgg a duggee kontaan macha allah kontaan naa trop. jigéen moo ko jiite aussi looy wax ci loolu jigéen moo ko jiite. waaw xam nga jigéen dafa nekk loo xamante ni source lu baax rek jigéen la. source innovation jigéen la source lépp loo xamante ne luy njariñ la jigéen la parce que jigéen mooy suñu yaay mooy suñu lépp. xam nga kon suñu gisee mu nekk koo xam ne bu brave la. am benn ambition am initiative. c'est ça après rénover parce que rénovation la nga xool lii nii gis affaire bi mu sophistiqué. plateau bi. vraiment koo fi invité tey koo fi mun di invité day sawar a ñëw. loolu day nekk xam nga président est-ce que xam nga ni candidat présidentiel. toog na fii voilà. Doudou Sidibé. fii. waaw mais moo tax. voilà na gars yi dañ ñëw toog fii. gars yi nan ñëw. gars yi ñëw ku ci ñëw gars yi ñu ngi ñëw sax quoi mais ku ci ñëw li en tout cas fii moom candidat présidentiel moo gën a kawe ci wàllu politique toog na fii. kon candidat association yeeg candidat local yeeg candidat député yooyu. waaw kon gars yi nañ ñëw ci Khombole Link. ñoo ngi xaar ñëpp rek. waaw am na Cëslaay. waaw am na émission Cëslaay. am na émission animation am na émission gësam am na y a beaucoup d'émissions hein. Ah si waaw Khombole Link dirigé par une très brave dame. Elle s'appelle Fadjeng Fall Thé Noir la Lionne. Atia merci Moustapha. ok merci. kontaan naa di fa jaare rek di remercier encore une fois Djibi Ndiaye Djibi Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey def na geste boo xam ni ci ASC franchement Khombole képp bëgg nañu ci moom ci loolu kon ñoo ngi jaajëfal encore une fois Djibi Ndiaye def na tey geste bu noble wane ni Khombolois yëkkati bus bu mag busam boobu nga gis ni base ci école football boobu mu def ko jox ko ASC Khombole ni saison bi 2023 2024 ASC du luy oto am na bus bu am solo bàyyi nañ Ndiaga Ndiaye Djibi dugal nañ ci bus yi suñu joueur dugg ci suñu dirigeant dugg ci suñu supporter ci xaj dugg ci ñu dem football yi de Thiès vers Thiès Mbour ak Ngeexook campement ak Khombole donc gars yi merci à Djibi Ndiaye ci geste bu noble boobu ñoo ngi demandé képp kuy Khombolois ngay bayal ak koo mën di doon ak foo mën di ne ci àdduna bi ngay Khombolois rek tànnal na la loxo ñëw leen jàpp ci ASC mu jóge ci kàmb gi mu ne division régionale mën a jég dem deuxième division joueurs yi bàyyi leen maire bi joueurs yi ñëw leen jàpp ci équipe bi seen équipe la yéen ciy jariñoo yéen yóbbu équipe bi ci kaw yéenay football yéen indi résultat dirigeants yi dañuy ñëw jàpp kon créer conditions yi nga xam ne les joueurs ci leen war a ne pour ñu mën leen a pousse en avant Khombole ca kanam la wax Khombole d'abord Jules Souleymane Sène doon sa xarit émission gësam merci beaucoup à l'équipe communale dirigée par Jamil Kane ba si suuf mënuma lim ñëpp waaye bu ma nee Jamil yóbbaale naa ñëpp merci beaucoup encore une fois saison 2023 2024 yàlla ñu yàlla may ndam ñu génn ci kàmb gi ñu ne dem deuxième division yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko merci ki si technique bi Fadjeng Fall Cheikh Ahmadou Bamba Faye ki ngeen jàkkaarlool seen doom seen xarit Jules Souleymane Ba. Web Radio Khombole Link, votre première radio en ligne à Khombole.